You are the fighter, you are the winner, you are the freedom, Ahmadu Bamba. You are the fighter, you are the winner, you are the freedom, Ahmadu Bamba. The only prayer on the seer in Aisha, Ahmadu Bamba. The only prayer on the seer in Aisha, Ahmadu Bamba. You a big writer, you a big singer, really Muslim. daraban ko kasi daraban ko kan nak malagay ba kala kita damo wax di bal mo ba dogo sa mga ating ko yalla tudo kayra mag falan demon sama mag mo ko magnya ba kan do yalla musul ko alhamdulillah alhamdulillah Auzubillahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mbokk jullit mbokk taalibe yi ñu seetaan ci Kër Ñing TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen gërëm di leen ziar di am mbégte bu baax a baax di suwaat ak yéen fii ci Kër Ñing TV tey nag gis ngeen ko ñu am gan gu mag boo xamante ni wax dëgg yàlla mu nekk émission spéciale Serigne Baye Cheikh Ndaw moo ñu seet si fii Kër Ñing Cheikh seet si Serigne Mouhamadou Fadal Bichri ñu ñëw fii ngir am ak moom benn interview waxtaan ak moom ci wàllum xasida yi ci ay yëngu-yëngoom gis nañ ko fan yëpp mi ngi génn ci télévision yi ak ci média bi Baye Cheikh ñu ngi lay nuyu di la gërëm di la ziar di la bàyyi nga nuyu ak mbokk taalibe yi la seetaan ci Kër Ñing TV. sant nañ lool fii nag ci télé bi ñuy wax Kër Ñing TV yéen ñi nga xam si ne yéen ñuy seetaan yal na Sëñ Tuubaa nekk seen xol yéen a ko xam yal na Sëñ Tuubaa fay. amiin jërëjëf Baye Cheikh xam naa sama laaj bu njëkk rek dama koy jagleel li nga xam ne si mooy si ay yëngu-yëngu ndax Baye Cheikh bu ñu doon waxal ay jaar-jaaram ba ni mu egsi fii ñëpp xam ko ci wàllum xasida ci loolu ñu koy tënkal ci lu gàtt. samay jaar-jaar ci xasida. benn at yoo xam si ni ñu def ci laa njëkk jàng yi sax jàng ni ma jàng sax di ñu njëkk am sama baay yëpp dafa jikki-jikki rek mu toog ay weer ñu daal ko koy wax ñu ko bàyyi si di mën a jàng fii ci mu sant yàlla lool ndax ku ne mer na ci ku ne mer na ko ndax li ma daan wan rek li ma daan yoon bu baax ma teg ku ne mere na ko ci waaye sant yàlla ak Sëñ Tuubaa mi ñu defal lii sant tamit sama ñaari waajur di sant tamit ñi ma àndal sama baay bi Sëñ Muudu Njaay di sant tamit Sëñ Basiru Dramé ak Sëñ Baara Njaay ak Sëñ Maam Cheikh Njaay di leen sant bu baax di leen jox seen wàccuwaay ndax sonn nañ ci man lool man sonn naa si ñoom macha allah man leen ñaanal fu ma toll daal ñaanal baax baax. xam naa dinañ ñëw sax ci njaxantalu interview bi sant yeeg gërëm yi mais Baye Cheikh laataa ngay feeñ ci média bi ndax nekkoon nga ci daaree alxuraan dafa jàngee wala. waaw damaa judd fii sama baay di jàngale. di jàngal alxuraan. am nga ci daara ji ñaata at. naa ci daara ji bari na de. waaw bari na lool. mën nañu koo xam wala. ci daara ji ci la jàngum xasida dabee. ci la jàng bi nga jàngee alxuraan ba pare ci la jàngum xasida mi dabee ndax di nga faral di wax ñaata at nga am. ma faral di wax si ñaata at. daa am loo ci bañ ak yooyu. léegi bi nga jàng alxuraan ba pare ci nga duggee ci njàngum xasida mi da nga bëggoon di jàng di durus rek di teg wala yëkkati gi tamit da nga ko ci bëggoon a boole. avant maa jàng alxuraan. bi may jàng alxuraan la ma xasida yi dalee la wax. ba léegi ni maa ngi jàng. waaw léegi ndax yëkkati gi da nga ko naroon di def wala da nga bëggoon di durus rek. waaw maanaam man
dugg si wala dama ci rek da ngay yëkkati benn xasida ma jël ko rek yëkkati ci jotaay yaram bi may soxla ak yesal xam naa ci kanam dañu ko jàngal bala ci écran bi incha allah mais Ba Cheikh ndax li nga xamante ni moom moo di xasida yi da nga koy dugg sa néeg duruus ko ba mokkal ko di ko génn jàng ko wala da ngay ñëw rek jël génn xasida tim di jàng nii wala da ngay beru di ko làqatu di ko jàng avant nga koy jàng ci écran yi. dañ koy jël par bind rek di ko jàng. dañ koy jël comme ni ñuy jëlee affaire bi ndax ci daara lañ nekk. waaw di ko jàngee loolu. waaw comme da ngeen ko jàng comme ni ngeen jàngee alquran ji moom xasida yi ndax mën nañu xam xasida yi nga mokkal ci ñaata la toll. bëgg naa mokkal yëpp daal. da nga bëgg a mokkal xasida Sëñ Tuubaa yëpp. bëgg naa mokkal yëpp. waaw. yàlla moom ñu jox suñu kàddu rek mu ñaanal loolu. lu gën a amaat yëg-yëg ci xasida yi. xasida yu mag yi yan nga ci gën a mokkal. ñu ngi jàng de. wakaana ak lu muy baax xadim. ak lu waay. fii si des nag ñu ngi jiw sax di xool. ñaan si tubaab mu mokk nañu lépp. gan xasida moo la gën a marqué ci xasida yi ngay jàng. yeesal gi lan moo waral mu marqué la. dafa maa doon jàngat. dama jël fooy bi rek. ma daf koy xeeb daf koy jël di ko jàng ba ko mën a xeeb naa xasida bi waaye. comme fooy bi ni mu doon génn. waaw ren xët. ma jàng ko ba mokkal ko. di ko tareen ci fu ma toog. ba ci jikki yàgg rek dem ci benn journée xasaay bi ma wax journée xasaay bi ngaay daal di fay jàng. ngaay. ci foofu nga njëkk a commencé jàng. waaw ci foofu laa njëkk a commencé jàng Ibra Gueye la njëkk a jox ma kaw. Ibra Gueye. Ibra Gueye moom ab jàngkat la. jàngkat la waaw. moom moo la njëkk a jox nga jàng xasida fekk booba daa nga jàngantu ci bâche ndaw yeeg yooyu. kan mooy sa idole ci jàngkat yi nga xam ci Sénégal. Ibrahima Gueye mooy sama jàngkat. Ibrahima Gueye mooy sa jàngkat. sopp naa ñëpp. sopp nga ñëpp. ñëpp samay bàyyi lañ. sopp naa ñëpp. dama ab royukaay rek Ibrahima Gueye royukaay rek dama koy roy. waaye ñëpp samay jàngkat ñëpp. ndeysaan. ñëpp waa samay jàngkat yi. da nga faral di jàng ay wolofal ak yooyu. wolofal. waaw wolofal dinañ ko faral di jàng waaye du bari de. Ba Cheikh xam naa ñu ñëw ci sa wàllum dundin sa wàllu personnel. waaw Cheikh Mamadou Fall dafa bëgg a laaj. suñu mbéy sax ñu bëggoon xam nan la mën a boole jàng xasida bi ak jàng alxuraan waaye bu amee programme ak nan lay def daal ba seet a waaw suñu Fall ñu ngi ak plaisir. loolu dañuy toog ci jàng ak ay alxuraan bi di jàng ba ci yàgg ñu am nañu fa dab muy programme léegi dañ daal di teg alxuraan ji daal dem ci loolu waaj ba jekki daal dem ci kii bi mooy yàqaluñu dara ci suñu jàng alxuraan ji yàqaluñu dara dañuy teg alxuraan ji dem ci waaj def lépp daal dem dikkaat suñu dikkaat yi daal di noppalu tuuti rek daal di jëlaat. alxuraan ji fan nga ci toll wala wàcce nga. wàcc naa waaye ci kon nag gàllankoor xarit yi xaw a jaxale. ñu ngi ñaan lu kan. macha allah. dinaa bëggoon a xam suñu mbéy sax mu defar njàngum xam-xam yi ndax mi ngi ciy napp na bi wala daa topp xasida yi ak alxuraan yi. njàngum xam-xam bi ndigal laa ci amut waaye sama baay man mii day jàngale xam-xam jaar ca waaye su ma demee ba mën a jàng xam-xam incha allah dinañ ko jàng bu baax. léegi Ba Cheikh programme yooyu nga wax ni moom ngay faral di am nu muy demee nit ki bu bëggee nga jàngal ko guddi gi yëpp la lay jàngal ngeen waxtaan bu juboo ci prix waxtaan bu juboo ci kàddu nga dem jël programme bi gérer ko wala. sa ménagère lay waxal. kon am nga organisation boobu. waaw. waaye léegi. maanaam day waxal moom ba pare. waaw. dama jékki-jékki rek ñu ne ma dugal am na foo war a jàngi. mu tudd daal waaj jaar ci. da ngay jàng guddi gi yëpp ba mu jeex wala. da ngay dem. dañ koy dem rek benn kii rek bala ñoo dem dañuy waxtaan bala ñuy jàng. ak heure bi nañ war a jàng. ci bu ñu demee rek maanaam programme tëri rek. ci noonu la ñu toppee. tey nit bu ñëwoon bëgg nga jàngal ko guddi gi yëpp da nga accepté lool. waaw dinaa ko accepté lool
te di nga mën a jàng guddi gi yëpp. ay li ma ci nekk mu gone am baatum xale moo tax. man moom mënu ko ma fanaan kii ñaan maa ngi ñaat rek. mën nga ko fanaane waaye baat beeg xale gi moo tax. ndax bi ngay bëgg commencé génn ci média yi sa waajur yi nangu woon nan est-ce que amutoon lu mu doon tiit ni waaye li nga nekkee xale ba pare bëgg a gaaw génn nii siiw nii est-ce que sa waajur yi amutoon ay jaaxle ci lool. amul jaaxle de suñu waajur. suñu Saliou rek la yaakaar. dëgg la. jaaxle suñu Saliou rek. waaye tamit nit ñi ko doon jaay nit ñi koy jaay xam nga rek. waaw. sa doom ji téye ko nangam nangam téye ko xale la. te dem ci jotaay yéen yi. waaye moom dafa gëm boppam bàyyi ma rek. li am na ñoo xam si ni. Baye Cheikh ñoom ak Baye Cheikh wala Baye Cheikh moo la mag. te ña nga sa kuddum ba. waaw jéegatu ñu leen tàcc. kon bu demee nii jàng xas di Sëñ Tuubaa lan laa ciy dégg. sa baay moo wax lii. ñi doon wax naan wóor ak yooyu. yow sa jëmmi bopp ji amatoon tiitaange nga ni man est-ce que bu ma génnee ci média yi wóor na ak yooyu. déedéet yàlla xam na ni moom li may jox mooy benn kii rek waaye. yoruma dara kiiwuma dara. ba nga commencé yëg que ni Sénégal ñu ngi lay xam wala sax àdduna bi yëpp ñu ngi lay xam lan nga yëg ci sa yaram. la yëg gën a war ma nit ñi war ma leen ba baax. ndax ku la bëgg nga bëgg kon nga war a bëgg. dëgg la de. ndax gën kaa jox lim bëgg ci yow nga jox ko. wala bu la rombee nga jox ko bépp war man. Baye Cheikh ndax yaa ngi bàyyi xel dem bitim réew di fa tourné di fa jàng xasida ak yooyu ndax masagul nan la proposé lu mel noonu. waaye maa ngi ñaan de. yàlla jëm rek incha allah. léegi lancel appel waa bitim réew ci télé bi ne leen képp ku ma bëgg a woo bitim réew ma jàngal la man noppi naa pour jàngal la. waaw noppi naa pour jàngal la. moo xam Amérique wala Italie wala fépp ci àdduna bi. waaw ku ma woo ma dem nag. waaw ku ma woo daal di ànd ak Sëñ Saliou kon mënoo ñàkk ànd ak Sëñ Saliou. moom mooy sa menacé moo tax. Sëñ Saliou mooy sama rakk la. waaw moo nekk ni Sëñ Saliou sa rakk la foo mën di jëm moom rek nga àll foo nga ànd ak moom lu tax loolu. bokk jàngandoo xasida yi. léegi dafa am benn boo xam ne. fa ñu nekk ne ci Maroc. waaw dafa bokk nekk ci ñuy liggéey ci toog yooyu. waaw. waaw benn bis ma envoyé ma vidéo suñu lay def. moom naar bi envoyé la ko. di wax ne da ngaa sopp la te daanaka da du xam ni muy wax ak yooyu mu tax daal. ci la loolu tënkal na ko. waaw Baye sax da doon wax naan comme ni muy dundee daal ak ni mu jar-jaram ci xasida yi. waaw xel yu mel noonu. waaw ñu firndeel rek comme. cofeel gi ñu ko àdduna bi yëpp amee nga xam ne seen dégg nga ko kon ba ci Maroc sax ñu ngi lay suivre ak àdduna bi yëpp waaye Baye Cheikh xam naa li ñu dese ci temps bariwul xëy na màggal gi ak sa programme yi demee noonu tey jii sa wàllum dundu bopp sa vie personnelle bi nga xamante ni yaa ngi koy manee ndax am nga yeneen programme yoo xamante ni yaa ngi koy amee ci sa dundu bopp gi lu demee nii wàllum réseaux sociaux yi wala wàllum internet bi di ci dugg ak yooyu ndax am nga yooyu jëfandikoo lu jëmee ci wàllum technologie bi. waaw bu fekkee wàllum réseaux sociaux yi. ñu may soxla lool. waaye tamit foog ñu jaar sama kilifa. waaw. ndax man sànq nii donc fu ma jógee dajale naa fa ji di ñam TFM. ak seen Abdoulaye Lam. waaw seen TV. waaw. ñu wax si man naan ma dama lay invité kii naan kii laa lay yóbbu mu invité la kii naan TFM moo lay invité. waaw. ñu naan ñëpp. ñu la xëccoo. waaw ji di ñam moom. sama wóor la. ñu naan ñëpp sax. sama nit la. man de sama sax baay la sama waay la. wallaay. ñu koy ñaanal mu yàgg fi mu tamit. amiin. di ñaanal Abdoulaye Lam. ñun ñëpp Pape Cheikh tamit. ñun ñëpp ñu ngi leen ñaanal baax a baax. ñaari télé yooyu boo ci gën a sopp Sen TV ak TFM. surtout nag yéen. ñaar yëpp rek. mais am nga ci boo ci gën a sopp ñun ñaar ñu bokk ñaar. am nga boo ci gën a sopp xanaa. waaw am naa ba ci. ban la ci. waaye nag xaw ma ko si. d'accord léegi. bu ne am na sama xarit bu fa nekk. Ibou Ndim mu nekkee Sen TV. waaw. sama koñ la dëkk. ndeysaan. ñoo dee kër. tey Pape Cheikh Diallo. waaw sama xarit la. ndeysaan. wallaay. suñu mbay sax ma ku toxlu foofu laaj benn laaj. mooy dañoon faral di dégg ci jamono yooyu jàll. ñu naan suñu mbay sax fekkee na jamono suñu mbay Madina ak am na soxna ak xel mel na ñu bëggoon nga leeral ñu ci rek. walaay loolu. waaw. déglu naa ko de. waaye sax am na soxna
amul soxla yii yëpp digg naa waaye nit ñi xam naa seen bëgg bëri moo toll foofu waaye nag ñu ngi leen koy jéggal bu baax a baax ndeysaan ndax ku xamul laaj di nga xam ndax loolu rek leen dal waaye tamit ñu ngi leen jéggal bu baax a baax xam nañ ñi ma toll xam nañ ko seen bopp sax ma am soxla ma am kër waaye ñu ñaanal ma ko rek waaw loolu lépp dana ñëw mais danañ ñu waxtaan ci sa terrain yi nga xam si ne moom nga am ci seen dëkk bi foofu mais balaa loolu rek damaa bëgg nga waxal ma ba xam am nga ay Instagram ay WhatsApp ay Snap wala yu demee noonu Snap dem ma ko lan ak lan nga am ci réseaux sociaux yooyu jëfandikoo am na TikTok yooyu yëpp am na TikTok di ci Instagram bàyyi si xasida ngay def yooyu yëpp am nga ko lan ngay faral di seetaan ci télévision yi film football lamb wala télévision yi ma ci seetaan TFM wala seen TV wala Almouridiya bi teg suñu Muntaxa ak yooyu noonu loolu la seetaan waaye tamit am na lu la seetaan ba ci taal yem ci rek ci yow ci gaay ci gaay la ci tubaab bi la loolu taal yem ci rek ci yow taxaraamu tamit seetaan danga ci yem waaye nag Almouridiya moom ci gën a neex ak Lamp Fall waaw ak DMTV DMTV mooy ban DMTV DTV DMTV ñun de xam naa télé boobu xamul site internet la d'accord sëñ Mountakha mas nga ko siyaare ji wala yaa ngi bëgg dem siyaare ji wala yaa ngi koy waaja yooyu waaw ñu koy waaj bëgg nañ ko siyaare mosoo ko siyaare ji de mais yaa ngi koy waaj kon ñu yor wàllum organisation sëñ Mountakha ñaan leen ñu may la nga gisanteeg sëñ bi kon terrain yi ñu la joxoon foofu ci sa dëkk bi Nukura yaa ngi ne danga ko bëgg a def kër Sëñ Tuubaa te boo ko dégg na sax nga ni yegg ci ni boo ko defut yàlla nga wàcc lan nga compté lan nga jàpp ni moo tax nga ñaan googu noonu ci lan nga compté pour def loolu pour def ko kër Sëñ Tuubaa maanaam pour. waaw ndax da nga am ay entreprise wala nga am ay liggéeyukaay yooyu. jànkati xasida ak kilifa yi. ñu ñëw tey daal fa. waaw loolu tax ma def. mais li koy defar lu mu doon comme bi koy defar foo koy jëlee ak yu demee noonu xam nga ciment ak fer moom dafa seer. xam nga benn mu dina daal di dox la ciment ni ko bu ko gën xam. waaw. loolu mën naa am. loolu commencé na wala commencé gul. ñu ngi ñaan mu commencé na. yàlla na commencé ndax ndigal la liñ cee xaar. ndigal la liñ cee xaar. ndigalu kan noonu. ndigal waajur wala ndigal ci mu taxal basi waaye suñu taxal basi la. wala ndigal ñëpp rek. ñu la koy fas yéene defal lu àgg ak jàmm la ko. nan nga gisee nit ñi jàpp ni si Baye Cheikh ni mu tuutee ba génn ci télé yi kii dafa góog dafa lan nga gisee nit ñi wax loolu. loolu xam naa kéemtaan bi yàlla rek la. waaye tamit man ni ma tuuti nii. di jàng xasida. yàlla du ko nattu ci man. kon yoo xam ne mën nañu ko natt leneen. mais nattu na ko ñu jàng xasida ak waa ji. ak topp moom ay ndigalam. ak topp diggante si mu taxal ba si. ak si mu Tuubaa Xaadimu Rasuul. tiitoo ay cat ak ay liggéey yu demee noonu. déedéet loolu tiitu ma ko. lu tax. loolu nga fi dégg bàyyi rek waaye tiitu ma loolu. tiitu ma ko de. lu tax tiitoo ko. tiitu ma ko dara. mais gis nañ ñu yu média ko ci yëngutu nit ñi dañ lay catu wala ñu naan mën nañ laa liggéey nga kii comme Sénégal li fi xew rek. waaw loolu am na fi. waaye nag tiitu ma fi dara ñun suñu cër yi ñu yaakaar. yaakaar bi kenn jàpp ne ñu ngi lay yaakaar rek yaa ngi na sa bopp. suñu biir lañ yaakaar ak waajur. yaakaar mu kenn. est-ce que yan jafe-jafe nga mas a jànkoonteel ci bi nga commencé jàng xasida ba léegi. jafe-jafe ndax mas ngaa jàkkoonteeg ay jafe-jafe ba nga jàng xasida ba léegi nga xëy benn bis rek benn jafe-jafe ubbeeku sa kanam nga ni lii de moom tey yéemu na moom. ak loolu benn doo nga ci mos a am dem ñu woo ma benn cant. ci noonu sama maam di jur sama baay daal di faatu. benn programme boo xam si biir Mbour. ñaanal sama maam nag yàlla xaaral ko àjjana yi gën a kawe. ñaan tamit mbokk moo xam si ne tëdd na ci armée yi. ñaanal ko yàlla xaaral ko àjjana.
liggéey Sëriñ Tuubaa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baye Cheikh kan la gën a bëgg a toogal ci àdduna bi jamono ji ñu toll. kan laa bëgg a toogal. ki nga xam si moom nga gën a bëgg a toogal ñun la jëlal benn nit nga ne kii daal tey bëgg naa toog ak moom. Sëriñ Muntaxa laa fas yéene gën a toogal loolu. waaye fas na ma yéene toogal ñëpp waaye Sëriñ Muntaxa rek laa bëgg a toogal. sama jotaay Sëriñ Muntaxa rek ñëpp ak ñëpp rek. naam si naam sa tool ñu fi bas. ndeysaan. yéen fi yàgg ci wér. amiin bëgg naa toog. ndax dafa am ñu lay organiser naa la boo dee wax ci média bi waxeel nii defeel nii nangam nangam. waaye ñu ngi ciy kii nag ndax. for xam nga xale meeg. wax ñi dañ ko dul xam. laaj yi yooyu. te am na média yoo xam yenn média yoo xam si ni tam dañuy bëgg a dugal ci kawam. comme yan baa ñun bokkuñ ci rek. waaw may ko mu daaneel waaw. am na média yoo xam ne dañ lay bëgg. daa am ko waroon yónnee ab nuyoo rek mooy ki ma doon wax léegi. waaw naa. daan mu ngi koy yónnee ab nuyoo di bëgg ci njàng bu neex ngay jàng. waaw. macha allah dégg nga kon ñu ngi lay nuyu fépp ci àdduna bi loo doon wax ci média yi la bëgg a dugal ci kàmbu ñoom ci nan la ñu ko ci bëgg a dugalee. média yoo xam si ne daal. laaj machine Mour Kara Soxna Aida. xam nga loolu. waaw loolu man moo ma ciy tontu. wax dëgg yàlla. waaye dama daal di wax ni. fu mu màggalee baax na waaye Touba ci gën. est-ce que. loolu laa la wax. waaw lii kenn waxu la nga tontu leen ni yow yaa xalaatal sa bopp ni. xalaatal sa bopp nii. yow ma Soxna Aida nga màggalee xam nga xoolal fan. si Mour Kara nga màggalee fii te màggal Touba si Ahmadou Bamba si maam. dang na ngeen màggal di fu mu defee baax na waaye Touba la gënee. Touba la gënee. bëgg laa gasal kàmbu dugal la ci. waaw suñu biir Touba la ko defee Baye Cheikh xam naa li ñu desee temps bari waaye xam naa nga yëkkati ñu gën xasida bu ndaw moo xam ne yasar li wala gën xasida nga ñuy may ñu waa Kër Ñeent TV yasar li yasim masiri ataruhum ni bila masiri yasar li yasim masiri مختارون بلا مسير ولا لعين لسواي مدبرا بما لا سفرية مدبرا مفتواج مكان عليا لكن خباب سكري ووليا عن أرديد وواني رادي بلا مكان ولا أمرادي عند لخير جار سيتانا مطيبا أمر والأوتانا فرا لخير جار اللعين يسقى لخيرنا المهين هديتي من الإله والنبير كليتي سفر وسافة النبير توفيقات خادوا إلهام قد أبديان لما لهم بيام بدر لي اليوم برب العيباء وعازني من الخلق والخيباء لا يتاجر لنعيم الصباء عني مع المكاري وتعباء سعادتي بخير ما كتبت وكوني الخبر القديم فسباد شكر لي يسر عسير مختار لي بلا مسير سكر لي يسر عسير مختار لي بلا مسير ما شاء الله Baye Cheikh laaj bu mujj bi ndax mënut a ñàkk lan moo la gën a neex ci sa àdduna ak lan moo la gën a naqari ci sa àdduna Baye Cheikh loo xam da nga koy gisee nga xam ne li moom am nga ci mbégte lii daal moom bëgg naa ko lool nga xam da nga koy gisee kontaan ak li nga xam si moom boo ko gisee da ngay am lu métti da ngaa bëgg mu jóge fi waaw lu mu doon. bëgg nañ corona. am na solo. ñu noppal yi. waaw. te it am na yenn yitte yoo xam si ni doon na ko bëgg a dox ci muur ci. waaw. muy joxal loxo bi. joxal loxo faaw ñu joxal. waaye nag mu gën a respecté affaire yi ñuy wax rek. waaw. feebar moom bu ñëwee ci yow da ngaa war a toppatoo ba mu demaat. waaw. yàlla doole mu dem bi yàlla dogal mu nekk ci yow. waaye wax dëgg fi yàlla bëggoon nañu mu dem lool waaye sama taxawaay yàlla na fi yàgg rek. amiin loolu lan moo la gën a neex. waxal nañu li jàng xasida. corona dem ak yooyu noonu. waaw na fi yàgg ci wér. waaw muy démb sonn démb loolu lan moo la gën a neex nga xamante ne moom nag bëgg nga ko lool te saa su ñoon moom saa soo xëyee di nga ko am.
moo xam koy toogal wala loo am lu demee ne noonu. mos a ñun de toog sama kër Sëñ Tuubaa gi. moo sañ daal toog fi. ban réew nga gën a bëgg ñu wala fa nga dem jàng fa xasida. réew bu nekk rek. amul benn réew boo ci tàmm. ay xasida la wooy. wóolu la pour kii réew yooyu xasida la wooy. est-ce que réew mu nekk nag mën nga faa jëm. ndax Sëñ Tuubaa lañ fa wooy moo tax ñu wala. réew mu nekk ci réew mi rek. bu la wooyee mën nga faa jëm ci xasida yi. waaye tànnoo benn réew ni bi moom a gënal. waaw tànnoo benn réew de mais Baye Cheikh da ngaa mën communiquer nag yow da nga mën communication. sa émission jeex na ñu jox la nga tàggatoo ak mbokk yi lay seetaan. waaw ñun ñëpp di ziaraat ñëpp. di jox si wàcc di ñaanal si Mountakha Bassir. yàlla yàggal fi fi loolu ci wér. di ñëwal mbokk jullit ci mbokk taalibe bi yëpp. yàlla bu ci kenn feebar bi yóbbu. yàlla bu ci kenn am ak wér ji. gëm nga feebar bi yow. feebar bi nañ ko daal di gëm rek. ni muy fàtte ni muy naan fàtt na ñëpp. xam nga dégg ko nekk ku ko dégg moom di nga am loo yëg. waaw. ku ko daal dégg di nga am loo yëg sa xol. waaye nañ ko ñaan rek mu dugg fi. waaw te am na fi jóge nag. amiin di amiin. ñaanal ñëpp. kenn bañ ci am tawat. ñëpp wér jàmm. liggéey si jugat seen liggéey bi. liggéeyal. jërëjëf Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf Baye Cheikh Ndaw lan amoon tey Kër Ñang TV Baye Cheikh Ndiaye maa ngi tuub ci ndaw gi xaw ma lu ma sant lu ma sant leen ndaw Baye Cheikh Ndiaye la ñu amoon tey ci Kër Ñang TV ñu invité ko woon fii wax dëgg yàlla ñu am mbégte bu baax recevoir la di la ñaanal sa carrière bi nga lépp li nga ci bëgg yàlla may la ko mu gën a dem ba nga xamante ni àdduna bépp dana la xam nga dem fépp ci àdduna bi di fi jàng xasida wax dëgg yàlla ndaw nga waaye tamit yoon wi nga choisir moom yoon bu baax a baax la sa ay waajur tam ñu ngi leen ci ñaanal bu baax sa réussite ak di leen sant baax di leen gërëm di gërëm sa ñi nga àndal ñi ñëpp di gërëm Cheikh Ahmadou Fadi bi nga xam ne moom nga seet si tey jii jërëjëf Baye Cheikh xam naa ñu ngi la jox di daje ba ngeen ci Kër Ñang TV rek xëy na mën nañu dajewaat ci yeneen daje te comme ñun bokkuñ ci média yi dugalaate moom xëy na saa suñu la woowee di nga ko mën a nam incha allah كليتي سفر وسافة نبير توفيقات خادوا إلهام قد أبديان لما لهم بيام بدر لي اليوم برب العيباء وعازني ممن خلوا الخيباء لا يتاجون لنحي مسلبا عني ما المكاري وتعبا You are the fighter, you are the winner, you are the freedom, Ahmadu Bamba. You are the fighter, you are the winner, you are the freedom, Ahmadu Bamba. The only prayer on the seer, in Aisha, Ahmadu Bamba. The only prayer on the seer, in Aisha, Ahmadu Bamba. You a big writer, you a big singer, really Muslim.